ak Ibrahima Diop conseil municipal ñoom itam délégation yi gisee nañ leen léegi sunu xalifa bii nga xam ne moom itam ñoo mu ànd naag waa kër gi ñëpp teew muy sëriñ Fallou Ndiaye di sunu mag sëñ Fallou moom itam teew na ak njabootu kër gi yëpp ñi ngi sant bu baax sunu kilifa sunu sëriñ di kenn ci ñun muy soxna Mbène Mbacke moom Cheikh Mouhamadou sëñ Moustapha Fallilou moom ci suba la fi ñëw ba léegi mi ngi nii toog ñi ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi kon xam naa dañuy jëkkante ak waxtu wi su ko defee délégation bi nga xam ne moom la sëriñ Saliou moo bàyyi ko ci njabootu sëriñ Salih Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadil ñoom ñu doog a continuer waxtaan wi kon dañuy njëkkati ci ñiy sargal rek kenn koo xam ne ni sëñ Fallou da ko cee tànnoon da koy sargal ndax jëfam ci kër sëñ Fallou kenn la ci njabootu sëñ Fallou gi ndax ku bëgg sëñ Fallou la lépp lu sëñ Fallou xewle kenn du ko ci jiitu sëñ Fallou nag loolu la tànn ne danaa ko ci sargalaal ci bis bi ndax jëf ji muy jëfal sëñ Fallou kenn du ko ci jiitu muy soxna Xadi Sàll dëkk ba Ndakaaru lenn rek doy na ci sëkk ñu ne Kazu Rajab bu jotee day njëkk bu xëyee lay ñëw wala buñ ne ëllëg bu desee ñaari fan wala benn fan lay ñëw ci jumaa ji ci biir jumaa ji la koy defaree lay defee Kazu Rajab bi ak i tàngaam ngir dundal bisu sëñ Fallou boobu muy soxna Xadi Sàll doy na ci sëkk barrière yii ngeen di gis ci jumaay Touba ji muy barrière lu vert yooyu maa ngi ko jëlee Makkatal Mukarram dundalee ko Seexul Xadiim ndax xam na le lépp la am fële daa war a am ci Seexul Xadiim kon soxna Xadi Sàll moomu la ci sargal xam naa waa këram ñoom ñëpp ñëw nañ ndax borom këram moo jiitu délégation bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Djili moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo koy jox loolu mu koy sargalee kon bisimilah. waaw kon ñi ngi woo boroom kër bu soxna Xadi Sàll moomu ak dale sëriñ Abdoul Ahad Jiili moom Cheikh Mouhamadul Fadil mooy jox sargal yi soxna Xadi Sàll njabootam gi ñoom ñépp ñëw nañ ñi ngi sant bu baax sëriñ Cheikh Fall Bayib góor moo ngi nekk noonu di dugg si soxna Xadi Sàll moom la ñu décoré ki koy décoré mooy Baye Galas waaye lépp mu def ko ci ndigalu kilifaam sëñ Abdou Lahad moom sëñ Jiili moom sëriñ Fallilu macha allah. sëñ Cheikh Fall Baye góor mën naa jàll si moom sëriñ Modou Mbenda bisimilah.
délégation Ajaratu Nene Ndiaye madame Mbaye yàlla yàgg Baye Galas Baye Galas wala ci toog Mbacke Balla Fallo ko def lego tan ñam reem kunta xol ci na buyu kon dañuy wéyal kàddu yi dañuy jox kàddu sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Jiili moom Cheikh Amadou Fadil kon sëriñ Jiili Mbàkke kàddoom moom la ñuy jox kàddu gi sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Jiili moom Cheikh Amadou Fadil ndax lii ab cëréma kon bisimilah. kat 749 bi daa am ko mu baare bu weex bi ku ko xam rek mu dimbaliñ ci daa am ko war a dem 749 bu weex bi waaw bala ñu waaw kon bisimilah ñu mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen gërëm ci kàddu sëriñ Mamor Mbàkke waaye di ko jaarale ci kàddu kilifaam gi nga xam ne mooy sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Jiilim sëñ Fallou sëñ Mamor wax ne Baye Galas mu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye nee na ay kàddoom moom daf koy sof rek ci kàddu yi magam yi nga xam ne mooy waa kër Serigne Saliou Mbacke Baye Fall nee na ay kàddoom mooy kàddoom rek asalaamaaleykum wa rahmatullah baarakallah kàddu yi de gàtt na am na solo macha allah kon xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu wi dañ ci doon fàttaliku doon ci rendre hommage Serigne Alaaji Mbacke nekk kenn ci njabootu Serigne Abdou Dia du yooli kon xam naa Serigne Fallou moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Serigne Fallou mooy jox Serigne Ilimane Mbacke kon Serigne Ilimane Mbacke bisimilah.
sëriñ Ilimaan Mbàkke moom sëriñ Alaaji sëriñ Fàllu moo koy jox sëriñ Fàllu moom Seex Muhammadul Murtada moom sëriñ Fàllu moo koy jox sëriñ Ilimaan ñu ngi lay sant bu baax démb ba tey yaa ngi ci yaa ngi fi ànd ak sunu kenn muy sëñ Xaadim Mbàkke kon soxna Mbay Seen nekk kenn ci njabootu soxna Jaara doon liggéeyal soxna Jaara sëñ Seex Faal Baay góor moo ñu koy joxal kii bi njabootu soxna Mbay Seen kii jël seen kii bi bismillah waa kër soxna Mbay Seen bu kenn ci ñoom nekkee ci kii bi nañ ñëw njabootu soxna Mbay Seen kon sëriñ Basiiru mën na leen ko nangul sëriñ Basiiru Njaay imaam mën na leen ko nangul sëriñ Basiiru Njaay imaam gan bismillah kon njabootu soxna Mbay Seen sëñ Fall da leen ci doon kii sëñ Seex Fall Baari góor moo ko koy nañu dalal gan yi nañ dalal gan yi dañoo ne ci décoration yi nañ dalal gan yi bàyyi gan si ñu ñëw saafante ak ñoom ñi ngi sant bu baax délégation Alaaji Umar Biti Njaay ak borom dëkk bi muy sëriñ Daaru Njaay ñoo dugg si noonu ak waa Njaayeen gépp kon njabootu sunu baay Amar Biti sëñ Basiiru imaam na ñëw jëlal sëriñ Alaaji Njaay sëriñ Daanu Njaay moo koy jox sëriñ Daanu Njaay sëriñ Daanu Njaay borom dëkk bi mooy jox imaam sëriñ Basiiru kon bismillah sëñ Daanu naka it soxna Ajaratu Nenne Njaay ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Fallou doo ko cee dara jaale woon délégation bi ci njiitu